asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag ci lan lay ñëw école droit d'auteur nag xam boo jotee benn réclamation droit d'auteur wala benn moo xam ñaar léegi YouTube toujours daf lay pour réclamation yi dañ xam nga il faut mu def 90 jours yoo xam ni amoo ci ñetti réclamation parce que boo amee réclamation 3 fois yu ñetti réclamation yu tegle yu bokkul ci période bu matul 90 jours dañuy tëj compte bi léegi bu fekkee ne da nga am benn wala ñaar réclamation léegi nag YouTube bu réclamation boobu demee ba am 90 jours léegi xam nga valable tul ci compte bi mais day continuer di afficher fii voilà boo duggee ci YouTube studio bi rek mu defal la amoon nga réclamation boo xoolee mois de août lañ ko defoon mais mi ngi continuer affiche fii ba léegi lu tax parce que école droit d'auteur bi la borom canal bi deful léegi nag école droit d'auteur bi la ñuy dem jàll ko parce que da lay poser ay questions réponses pour xool ndax maîtriser nga ko soo fekkee nag jàll nga école droit d'auteur bi comme date bi jeex na parce que 90 jours passé bu ko defee da koy dindi fii voilà su doon nag léegi réclamation problème la boo xam ne problème mu du droit d'auteur mais règle de la communauté la même YouTube bu ko dindee ci compte bi nga xam ne valable tul dala koy bàyyil mu affiché fii pour nga bañ ko fàtte waaw toujours da koy dee affiché bu dee dafa nekk règle de la communauté bu dee droit d'auteur nag moom da koy dindi mu deñ dootul affiché ci canal bi voilà léegi ñu dem nag wan la loolu nan nga koy defee fii ngay cliquer avertissement pour atteindre droit d'auteur fii ngay cliquer boo cliquer dina la yóbbu ci vidéo yi amoon problème réclamation nag su fekkee benn réclamation dañ ci dugal benn ñaar wala ñett wala ñeenti vidéo la borom dugaloo ci benn réclamation rek lay nekk yi nga réclamation bi ñaari vidéo la ñu réclamé ndoo mais benn réclamation la voilà benn réclame xaw ma tëjaatee nga xool boo ñëwee fi ji nga 1 sur 3 kon benn réclamation la mais waa ji bi muy réclamé comme waa film infidèle la borom canal bi jëloon dugal ko épisode 37 épisode 38 am lu mu ci def xaw ma da ko copier directement wala am lu mu ci def mais daal infidèle la concerné saison 1 épisode 37 38 ñoom bi ñuy def kii bi nu mu tëdd réclamation bi dañoo boole ñaari lien vidéo yi def ko ci réclamation bi ce qui fait que YouTube ñaar yëpp lay dindi mais benn réclamation la lay defal waaw suñ defoon 3 tam noonu su doon nag ñu vidéo yi ñoom dañoo am 3 vidéo wala 2 yi benn bu dee ñu defal ko réclamation boppam YouTube 2 sur 3 lay defal su dee ñetti vidéo la nit ki au lieu mu boole ñetti lien yëpp def ko benn réclamation mais mu defal la benn bu ne bosu boppam YouTube day tëj sa canal parce que ñetti vidéo am nga jël def na ñetti réclamation yu bokkul mais su dee dafa jël ñetti vidéo yëpp def ci dugal ko ci benn réclamation même bu dee vidéo yi ba mën na ñett mais YouTube benn réclamation la koy pointeel moo tax canal bi benn réclamation la am réclamation boo xoolee ñu ngi ko defoon nii le 2 novembre 2020 la woon kon xam nga romb na bii romb na bu yàgg voilà ëpp na sax beneen bi passé na bii léegi kon lu ñuy def xam nga supprimer nañ vidéo yi mais moo tax boo sélectionné fii lu nga mën def action mooy nga contesté bu doon yaa moom vidéo bi tey ñoom ñu YouTube supprimer nga daam ko réclamer te wóor na la yaa ko produire mën nga def fii contesté nga dem joxe ay information firnde yu wane ne yaa moom vidéo bi mais comme c'est sûr que vidéo copie la kon doo dem defi loolu léegi nag boo xoolee toujours fii dina la bindal affaire bii école droit d'auteur mi ngi nii participer au programme de l'école du droit d'auteur pour que l'avertissement arrive à expiration sinon du denc ci canal bi voilà loolu la lay defal léegi fii ngay cliquer boo cliquer mu ni la école droit d'auteur soo ñëwee fii nag ma lay demander vidéo bi soo ko mën seetaan nga seetaan ko ba mu jeex parce que li nga war a tontu fii la lay jàngal ci vidéo bi nag ay dessin animé lañ ko def am na tuuti dialogue mais anglais la mais boo ko seetaanee même boo déggul li ñuy wax soo concentré wu bu baax di nga comprendre lan la wax baax na ak baaxul voilà selon nag léegi information yi nga jël foofu nga ñëw nga répondre fii quoi voilà fii nag kenn ku ko cliquer ku nekk nag ak question yi mu lay indil question yi day varier nekkul ni comme cliquer naa ko nii question yi moom indil su ma ko répondre yow boo ko cliquer même question yi la leen di déedéet mun na la indil yeneen façon question tout parce que question ay question piège la moo tax duñ ko def benn question ku cliquer rek day formuler automatique ay question indil la ko voilà noonu lay demee fii question mu njëkk lu mu def fii l'atteinte au droit d'auteur est une infraction grave. Tout manquement à la loi peut entraîner de graves conséquences maanaam mu def ni maanaam nga jalgati ci wàllum droit d'auteur lu garaaw la te soo ko respecté wul mën na la indil ay jafe-jafe waaw loolu koy dëgg la nga te xam nga moom simple la parce que loo fi nekk di bind la lay defal réponse yi possible wax la ban la si vrai la def ak faux ma def vrai parce que li mu wax ni dëgg la ñu ñëw ci deuxième question bi mu ne n'importe qui peut envoyer une réclamation pour atteinte au droit d'auteur au nom d'un tiers waaw loolu mën na nekk mën nga envoyer kenn réclamation droit d'auteur bien sûr mën na nekk voilà léegi nag su ma paree dina xool moom réponse yi ma def dëgg la wala dëgg dina ma bind résultat yi après ma xool selon moom li mu jàpp ni li ma joxe ak li ma waroon joxe ndax benn la bu ñëwee troisième question bi defal la si une personne
prétend que votre vidéo porte atteinte à ses droits d'auteur maanaam su kenn yaakaar ne da ngaa dugal vidéo boo xam dafa am droit d'auteur ci wàllam yëfam nga jël daal et si vous êtes persuadé qu'elle a tort te yow wóor na leen waa ji dafa juum vous pouvez remettre la vidéo en ligne mën ngaa dugalaat vidéo bi télécharger waat ko même bu ko YouTube supprimer wala mën nga koo supprimer si YouTube mu bañ fa nekkati wala mën nga envoyer notification contestation wala mën ngaa télécharger vidéo bi ah daf maa def réclamation jàpp naa daa juum damay def contestation voilà fii laa jàpp moom la ñëw ci quatrième question bi toute utilisation d'un contenu protégé par des droits d'auteur sans l'autorisation du titulaire des droits est considérée comme une atteinte à ses droits toute utilisation d'un contenu protégé par des droits d'auteur maanaam bépp vidéo wala dara loo jël loo xam dañ ko utiliser tam nekk ci YouTube dañ protéger contre des droits d'auteur sans l'autorisation du titulaire des droits te kii moom droit yooyu joxul autorisation est considéré comme une atteinte à ses droits dafa mel ni kon da ngaa jalkati droit d'auteur yooyu kooku moom fii question pièce bu mag la xam nga lii automatiquement da nga naan waaw voilà parce que dafa mës a dal ci benn questionnaire benn canal bu doon di ko ma def waaw après YouTube ne non parce que am na si dëkk yoo xam ni autorisé lañ la am tuuti loo mën a jël ci beneen vidéo te du nekk problème droit d'auteur voilà moo tax question bi foo laay def wane ni non nekkul boo jëlee dara rek te protéger nañ loolu rek da ngaa jalgati loo ci mën di jël da ngaa jalgati déedéet ça dépend ci li nga ci jël ni mu toll ak nan nga ko utiliser léegi comme tontu nañ jëpp nag lu ñuy def ñu vérifier ba xam réponse yi jub na wala jubul boo cliquer vérifier nga xaar bu jubee ji nga dalay defal mu verte bu jubul mu def la mu rouge mais soo ci trouvé lu mat 3 rek dina la bàyyi nga jàll voilà su fekkee nag li nga trouvé dafa tuuti moom dalay bloqué waat indiwaat yeneen questionnaire yu bees wala mu yokkaat question les questions bu njëkk lu ñu defal mu def bonne réponse la def voilà mooy bi ñu wax ni nu mu tuuti atteinte au droit d'auteur est une infraction grave tout manquement maam loolu wax na ni li ñu def noonu la voilà mais toujours nag gis nga dalay indil tam ay précisions ay détails mais comme jarul ñu koy lire rek pour résumer la wan la ñun di deuxième question bi mu ne n'importe qui peut envoyer une réclamation pour atteinte au droit d'auteur au nom d'un tiers voilà man ci texte yi lu ñu bind un nom d'un tiers nee na ma non seul le propriétaire du contenu ou un représentant représentant mooy tiers mais gis nga question pièce la quoi ou un représentant autorisé pour envoyer une réclamation pour atteinte à ses droits d'auteur sur YouTube man envoyé naa réclamation droit d'auteur pour un tiers mu jàll voilà ci maa ngi ko tontu mu ne ma non il faut mu nekk maanaam nga moom affaire bi wala mu nekk yow da ngaa représenté kooku voilà loolu la wax fii quoi man dafa ay jeu de mots la ci tiers bi ak représentant voilà mais gis nga boo gisee bu fekkee d'accordul ci li nga répondre ji nga dem def mauvaise réponse bloqué na ko léegi ñu ñëw ci troisième bi lan lañ defal mu defal ñu bonne réponse maanaam mooy contestation nga war a def ji nga moom lañ defal ñu ñëw ci quatrième bi ji nga question pièce bi ma la doon wax su ma defoon vrai rek gis nga mu defal ma mauvaise réponse parce que question pièce bu mag a mag la ngeen bàyyi ci xel tey mën na am ñu bëri ñu dugal mu ñëw parce que question yi da koy mélanger mën na la ko indil quoi voilà parce que fii ñu bëri dañuy defe ne boo jëlee luñ protège droit d'auteur rek da nga am problème déedéet ça dépend ci li nga ci jël ak dëkk bi nga nekk ban règlement la teg am na dëkk yu mayee nga copier ay 30 secondes wala 15 secondes am dëkk yoo xam ne mayuñu la nga copier dara léegi nag loolu ça dépend ci dëkk bi quoi voilà léegi lu ñuy def léegi cliquer ci OK voilà boo cliquer OK gis nga dem na léegi ñu def ñu tëj voilà bu ñu tëjee ñu rafraîchir page bi xool ba xam YouTube dina ko dindi automatique parce que normalement automatique la war a nekk voilà automatique da ko war a effacer ci compte bi parce que date bi jeex na te répondre école droit d'auteur gis nga dem na voilà fii mu fi defoon notification bi mën nañ ko def ni ignorer voilà moom it rafraîchir xool voilà léegi ñoo ko gisandoo di nga réclamation droit d'auteur comme date bi jeexoon école droit d'auteur moo ko fi bloqué woon dem na waaw su fekkoon na question yi ñu répondre dañoo faussé ñaar wala ñett daf ñu indi daal yeneen question yu bees voilà gis nga affaire bi mu affiché ko foofu di def notification dem na léegi canal bi amatul benn problème boo xam ne signalé na ci réclamation ci nekkoon date yi romb na 3 mois moo tax dem na voilà kon vidéo bi fii lañ koy yemale lii moo nekkoon vidéo bi ñu leen indiloon mu nekk affaire droit d'auteur comme canal dama si dugg mu am problème boobu juste ma war ko régler te musuma si def vidéo moo tax ma profité defaale ci vidéo xëy na peut-être moom ay bruit yi génn parce que vidéo bëccëg laa ko enregistré dama dem jumaa ba ñëw nii rek dugg doon xool mais bu fekkee am na ay bruit ngeen jéggal mu nga xam ne bëccëg laa ko enregistré parce que dama ko doon bañ a def mu may rëcc parce que boo xasee def rek jeex na te dafa am affaire yoo xam ci YouTube pour nga jàngale ko il faut nga am juste canal bu ci toll boo amul canal bu ci toll même boo ko xamee tamit doo ko mën a jàngale mais canal bi comme dañ ma ko jaay tey
léegi ma dugg si gis problème bi léegi avant may dugg ko di ko régler sama xel dem ci lii musuma si def vidéo ma profité defaale ci vidéo kon ñu ngi leen di remercier seetaan bi ngoon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabbi ma leen fàttali nag aw xam na vidéo yu ma waxoon dinañ ko commencé mooy reprendre YouTube si 2021 bi changement yi am ci YouTube yëpp ñu tenir ko en compte loolu nag tax defaguma ko mooy damay xaar vidéo yi ma jëlewoon canal wax ma bi ñu dugg ba jeex voilà su ko defee dinañ profité comme koor gaa ngi waaj ñëw bëgg nañ profité ci koor gi dinañ am temps ndax koor gi xam nga comme añ amul ak yu demee noonu voilà yëfu siise kebe yi comme dañ koy aj dinañ am temps ci journée bi lu bëree bëri dañ ko mën a liggéey ci YouTube moo tax dinaa ci profité daal dinaa ci def benn méga formation boo xamante ni ci Filmora lay nekk Filmora 10 bi dinaa ci def formation boo xam ni formation payante lay nekk nag il faut nga participer pour mën ko seetaan comme ni ñu def YouTube solution parce que ñu bëri dañ ma koy laaj am ñoo xam ne maa ngi leen doon defal ay formation personnalisée di leen ko envoyé mais temps bi tax daal defuma ko sax ni ma ko war a defee léegi ma calculé def ko formation boo xam ni A ba Z Filmora 10 nu ñu ciy defee montage moo gën def ko mu disponible ñooñu xam ni doon nañ ma def la formation ma def leen ñu am ci accès keneen ku ci bëgg am accès tam après nga participer mën ci am accès waaye YouTube bi tamit incha allah rabbi comme ni ñu leen ko waxee ci koor gi tasanteeg vidéo yi foo xam ay jeex dinañ concentré wu defal leen yeneen vidéo yu bees ci YouTube Studio 2021 incha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bi soo ko cliqué di nga abonné ci canal bi boo ko cliqué abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliqué di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.